Saison daan lay ziar lay ay jaam ana jaam waa Thiam Diaz ci lan nga nekk maa ngi nii rek sant yàlla Mamadou Lamine xam nga ni bi mu demee ci àll ba yàgg na juróomi at dërëm indiwu ko fi dërëm xale bi tas na sama yaakaar gàtt na sama àq xam nga ni li ma yoroon ci mbaar ma yëpp dama ko jël jaay ko yow da ngaa ñàkk fay looy jooy indiwul dara dafa jar a jooy mais liggéey du da ngay dem rek am mën ngaa dem am mën ngaa dem doo am dara nga ñibbi si waat góorgóorlu waat xëy na dafa ñëw nii bu ñëwee dana góorgóorlu waat fexeel mu dugg ci mbaar mi mu liggéey dégg nga man dinaa ko waxtaan ak moom ba mu ñëw ci mbaar mi wërsëgam xëy na moo newul foofu loolu kese la mais dafa jar a jooy. te li ma ci gën a metti xale bi tuba yi muy sol bëtt noppam ba Diaz am naa lu ma naqari fa mu ne woon la ko jëlee àll boobu mu ne woon 5 ans xam ne 5 ans ñaar fukki indoo ko Sénégal loolu gàcce la man loolu bu doon mën a damay xaru dee mais yàlla baax na doy loolu yàlla dégg nga mais bul fàttali li ma la waxoon nag de yaa ngi dem mais waxoo ci booy bi dara baax na Modou Lamine baax na. li tax ma indi la fii bëgguma xaawi sa sutura parce que bëgguma sa yaay xam lu may wax ak yow wala sa papa xam ko sa papa damaa clamé ak yow ndaxte nee na ma dangaa ñëw fii ba léegi solo ak simik nga fi indi du dal du yëre du dara joxoo ko dara ñu sol di simik bu ñu waxee ngay làkki France yoo xam ne yow déggoo dara foo ko naan nag booy bu am jom nga mais booy bu ñàkk jom nga non da nga ñàkk jom bu ma tontu fii ngay def ni baaxul simi sa kam bii tekki sa seen yi dindi sa pile bi nga liggéey bi nga nekk fii da nga amoon jom di liggéey dajale sa paas ba dem sa papa jàppale la kon boo dikkee jàppaleel sa papa mais boo dikkee di solu ko di jaay taar àdduna amul solo góorgóorlu nga liggéey waay. père man kenn tooñu ma man maa tooñ sama bopp man kenn tooñu ma man maa tooñ sama bopp man mi waroon a am père xam nga man yéen yitte laa waroon a doxee xam nga lu tax nga woo ma ñëw man damaa jàpp ne paa yëpp yow yaa ci gën a nekk nante ndax dama lay gis da ngay defaraat oo bi da ngay sëqal bopp ma yaakaar na mais ndaka yow père ndaka vrai cher nga xam naa ne paa bi moo la jël sotti la ba nga fees nga ne nag ma woo fii si jardin public bi rien que pour yedd ma man boo may yedd lan nga may yeddee père man dëkk bi ma dem moo gën a jafee dem ci àdduna dëkk bi ñu ngi koy tuddee Burundi gars yi dañuy déposer seen visa mais mënuñu am da ngay dikke ba côté Nigéria nga escale jël métro xam nga ñaata ngay fay métro bi 72 000 euros xam nga ñaata loolu ñaata la 45 millions xam nga père sax ñoom xamuñu mais yow dofoo ni ma la gisee ni xaw nga maa nduru ko yàgg voyage yi génnoon nga noonu la affaire yi demee père damaa ñëw mais damaa nëbbatu Sénégal ku xam foo jëm doo àgg yaa ngi dégg beneen bi ci def mooy indi naa alal parce que père boo xoolee li may sañse ak marque yi may sol nga xam ne kii indi na alal père nag moom ba ko foofu yow bëgguma noonu ak yow ndax gis naa ne nannite nga bu ko yàq. eh bien yow merde yow fessé eh bien yow lal ko yàq ma naan ma ay indi naa xaalis 79 000 loolu da amul fenn ci dëkk yi Europe moo gën a métti passe bi 3 millions la Afrique nooy passé ay 79 millions loolu dafa mën a nekk dama nga jàppale sa baay ci mbaar mi nga góorgóorlu moo gën ci yow yi ngay def amul njariñ man xam naa ne yoroo dara sag rek nga dese yëre nga fi indi ak dàll ak tubéy kase solu génn noonu loolu baaxul dama nga liggéey waay. père ku yëru dana sajj li bi sajj père man lu ma sol marque la te seeni biir wax man bëgguma dégg dama dimbali sa baay bëgguma koo dégg sa baay ci mbaar ma la ne man lu may wuti mbaar moom père am naa xaalis te yow sax père diglul ma wax la ñetti baat yu bariwul boobu ba léegi am na tuuti cër bu ma la jox gis nga li ci fekk sam papa parce que moom dëgg la moo ma jur mais yow maam Adama ak Awa boolewuñu sama xaritu baay kese nga que ça soit la première à la dernière fois nga may woo ci ay wax ju ñàkk fay maytul sa bopp na wala nga maytuma bu baax a baax boo ma xamoon Burundi xam nga ñaata nit yaa fa rey sa bopp bu cuq bi paa yu tilim ngeen yéen
xoolal si biir sañse bu diis. gis nga booy bii barke maam Cheikh Mbaye booy bii moom day sànku ji rek baam laa yërëm dana liggéey ba dee parce que du ko jàppale booy bi imbécile la affaire jigéen la gëm mais baax na naa ko wax baam il faut ñu yóbbu ko gendarmerie yar ko. Ismaak ba léegi ñëwagul Dias ngay dem woo ba léegi ñëw waaw du ñëw naam bismillah salaamaaleykum. waaw salaam Laye Diop. waaw Dias ci la nga nekk. li ngeen def mun a bàyyi affaire dof yi. ah ay takk tànk yooyu doo ko bàyyi. Isma Isa eh bien yow sa woto lan la ba jàmm. man maa agressé agresse. man maa agressé bii man daal dama doon retiré xaas bi ma retiré xaas bi ba dugg ci koñ romb fa benn grand ma ne ko sënam bi ma ko rombee jékki-jékki lu mel ay kaani te waa xamul foofu ma def loolu bopp bu gaz la. foofu gaz bopp bu gaz parce que da ngaa dëgër bopp fi nga ñëw sama kër may wax ak yow ngay naan ma ay baax na xam naa li may def ndax bëgg xaalis tiit baaxul bu jëlee xaalis da nga jël taxi nga fay ba sa bund kër nga wàcc dogu tëj sa kër mais defoo ko da ngaa tiit di wër di dox guddi. nga lii bu la dal wër rek moom. te jaat loo ci xam 13 millions la. ah yëpp di yaram ko gën xam nga ni kii kët boo ko xoolee xam nga ni yaram moom wi tëcc nañ ko ba mu nooy. Jóob 13 millions noo ko mën a yore di dox ah yaa xam nga ma de waaye Dias koñ bi war nañ fi wut solution mun ko fi jël kat te li ma jaaxal xale yi may romb ci grand place bi bis bu ma leen rombee xet gu bon a may xel amuñu xëy amuñu gont noog la ma yor ci kër gaayam. gis nga loolu danañ ci jóg ndax man dinaa dem gendarmerie dinaa dem police et bien naa woo booy koñ bi yëpp dajale leen bu dee attaaya mën naa koo jënd meew mën naa koo jënd. wala mu limin de mu lim moom damaa jënd nañu. moom laa jëkk woo kooku macha allah am na doole. porte naa ko plainte. loolu baax na. bi may moccali laa ko porte plainte. damay demaat defaat beneen plainte. dem police dem gendarmerie. ba pare woo booy koñ parce que wóorutul. ñi ñu la def mën nan ma ko def mën na ko def sa waay caam mii moom caam day yor ay jaaro xaalis yu bari ak i seen man dama yor xaalis wóoru mën na maa jam rey ma perte du ma ko def naa si jóg yor naa numéro gendarmerie ak police naa ko jox booy ñu wër koñ bi bu ñu gisee dara rek woote. waaye jàll boo jàll bu ngi dundal ma banaan. et bien naa ko jënd mais du doon guddi de ba ceeb lay doon parce que wóoru koñ bi wóorutul. Isma yow ay weer gi gisuma la. dafa bopp baaxul. laa damaa tam jeex. li de jar na génn sama jaas ji. xale yi nga leen bàyyi noonu kat. bon yow ngay tàppet. gone gi yàq na man li ma gën a métti ci gone gi daf maa pure pool booy bi daa mel dara jàng dina kaa wala jàng dina kaa